Pape jëlal affaire yi salaamaaleykum maa leen di siyaar yaay booy maa ngi lay siyaar hello ziar naka waar yi ça va ni ñu ngi la gis si mbana yi fii waaw ñoo géré mbana bi yéen a géré mbana bi waaw noo gisee safar gi safar bi neex rek comme ni ñu ko daan defee rek déwén nag daaw rek waaw noonu lañ ko defee ren dafa gën a yaatu dafa gën a yaatu waaw loolu mooy Serigne Touba tànkam amul tànk ginnaaw tànk kanam rek ci kanam waaw tey lan ngeen togg yan xewal ngeen togg tey fii ceeb bi yàpp waaw ak mbaxal mbaxalu lan mbaxal ràcc yàpp waaw day dellu am na kaani mais safar gi du yomb am lingoom am kaani soosu kaani waaye loolu yow waaw maa ngi fi fekk bi Baye Fall maa ngi lay siyaar waaye nangu siyaar ak Baye Fall waaye gis naa la yaa ngi si bagage yi yaram bi tàng na waaw tey rek maa fekk sama kër ñun amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul parce que ba dem jotee moo dem ba dikk jotee moo dikk ba dem jotee sama maam demul sa maam demul maamam moo dem ba dikk jotee maamam moo dikk ñun nag duñ def lu santale ko bis bi bakki maam Seera Fall bis bi ki nga Baye Fall yi ak Yaay Fall yi ñëpp fii lañ nekk si marché bi ñii bu sëñ bi taxee ñu jël seen alal def ko si xam nga def ko si bis bi kon xam nga ni sëñ bi jar na ko bakki maam Seera Fall ëpp na lool sax waaw sëñ moom ëpp na loolu bak sëñ Fallou Mbacke doo xoolee sunu mbana yi tamit ñaata mbana la Baye Fall yi taal gaar yo bëggoon taal ba jéggi tali bi sax non déedéet baax na bak sëñ Bamba loolu si moom mooy loolu te dama waxoon gars yi ñu taal ba sit ba fële gars yi ñëw ne ma déedéet fee day ëpp bak sëñ Bamba xoolal mbana ñu teg ñaata mbana lañ teg est-ce que yow mën nga compter mbana yi bakki maam mbana sama mbana ngi nii sa mbana waaw waa ka sëñ mais Saliou wal ma mbana bi mbana baa ngi nii waa ka sëñ Saliou yi mais lii dafa bari kii waa ka sëñ Saliou la lii dafa bari de bakki ñoo siy añ mais yow ba ci kanam amal jàmm soos bi jëlal ma soos bi jëlal ma soos bi paa bi jëlal ma soos bi non mburu kay asib lay bañ rek ak poson yaay booy nuyu naa la delloo naa la ziar maa lay ziar bu baax delloo nañ la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw jox maa la gis si mbana yi waaw gis nga ne lépp Bamba ji la rek Ahmadou barke Serigne Touba nu ngeen gisee safar gi neex rek xam nga ñun murid luñ deful doyul waaw dañoo gëm li ñuy def sol lekk ñu naanuñu dëgg la gis nga nu ñuy dañoo futteeku rek jëmale ko ci yëpp ci bés bi rek ci bis bi rek amat rek barke Serigne Touba ren dafa gën a yaatu ren day yaatu dégg naa mbaxal am na mbaxal am na fi ak lan ceeb yaa ngi boy xale yaa ngi ci biir mbalay góor ñaa ngi fi amul taximaan amul chauffeur amul ñëpp a ngi ci biir daal mais dama fi gis sama benn jaam laa sama benn sang laa fi gis mais damay ragal mu lekk lépp awalaam non kooku lu lekk kat moo res mbana bee kokoy garmi bi jox ma awalaam yow kaay jox ma awalaam kaay Paa bi Ndiaga jëlal ma awalaam kii sama sang la mais sabar gi moom leer na ma lekk ko fi andi awa nuyu naa la fay naa la Babacar. ci loo ne maa ngi si jàmm. maa la gis si safar gi de. waa gis nga jàpp ci rek taalibe Cheikh bee ñëw jàpp ci taalibe Serigne Touba yi. waaw wax nga dëgg taalibe Cheikh bi. waa gis nga. mais lépp benn la. billaay lépp benn la. Bambaay Maodoy Bamba. billaay wallaay wax nga lépp. billaahi nii rek lañ mën a def. parce que fii ay Baay Faal la fi ne. suñuy càmmin lañ. damay liggéey mais dama dagg sama liggéey ñëw res mbana gi sama mbana yi. man sa mbana. bii mooy sama ceeb. paa bi wan ma mbana awa. bii mooy sama mbana. mais li doore na de awa. waa gis nga dama di géwél nag. waaw bokk ci famille Lameen. waaw waa gis nga. Lam Numbe Coro Diop Malick Kumba Coro Paate. maa nekk nii. si bi ñaa ko du ma des ñale. waa déggal lii sama doomu ndey ngi nii Mariama. waa ñu maa ngi ma bokk. Mariama jël naa ko léegi. Mariama yëngal na fi. waa Thier sama cousin bi moo ci jàpp. Thier waaw. Thier wax na ak man. ak mbër mi ngi nii kii mooy Baye Fall. waa mbër wax na léegi. mbër wax na léegi maa ngi ñëwaat day gën a yaatu. maa ngi ñëwaat. kaay ma jël Tafa fii. yéen ñëppay ñëw maa ngi ñëwaat. yéen ñëpp laay waxal wax kay garaawul. ani Tafa dafa jug. waaw benn la salaamaaleykum. Diori nuyu naa. maa ngi jégalu de damaa xaw a soj. da ngaa xaw a soj. salaamaaleykum. Diori. maa ngi lay siyaar. naka safar gi. waa sant alhamdulilah safar gi moom neex na kawe na macha allah. ni ko macha allah. ren dafa gën a yaatu. waa ren dafa gën a yaatu waaw loolu moom mbir sëñ Touba la du suñuy mbir. sëñ Touba moom ay mbiram amul tànki ginnaaw tànki kanam rek. daanaka looy gën a dem rek muy gën a kawe di gën a yaatu. ba ñëpp xaj ci kàttanu yàlla. incha allah am na solo. Diori. maa ngi lay siyaar. jërëjëf ziar. waa lépp jàmm. sant bu wér. naka safar gi. waaye ñoo ngi ci kawam rek. naka mbégte mi. waaye sant rek di ko dund rek. waaw. ren dafa gën a yaatu de macha allah. tawfeex rek sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. waaw. waaw. kon
kaw ca kanam rek. ca kaw ca kanam. waaw ni la war a demee. saa su ne daa war di yokk rek. waaw loolu la. kontaan naa. waaw taw bi léegi. waaw jëlal kii ñii soble la ñuy laal jëlal côté boobu jëlal axlu bi jëwriñ ñu ngi siyaar jëlal affaire yi jëwriñ maa lay siyaar naka waar yi waaw ñoo ci sant Sëñ Tuubaa baax a baax naka safar gi waaw ñoo ngi sant rek ñoo ngi bëgg di kontaan rek ñoo ngi kontaan di bëgg rek lépp Sëñ Tuubaa ñu ñor ren dafa gën a yaatu waaw xam nga lu tax loolu Sëñ Tuubaa maanaam ay mbiram mooy demee noonu ñun chaque année day gën a xéwalee waaw te war naa ko Sëñ Tuubaa laa la watane bisu Sëñ Tuubaa bi loo ci faso am ko di ñaanal gars yi jàmm ci am ci kaw ci kanam barke Seexul Xadim di ñaanal gars yi gudd fan ak wér di leen ñaanal yéene ci kaw ci kanam di ngeen bëgg yàlla ko yàlla defal ci barke Seexul Xadim waa Liberté 6 nag dañoo moo ko nekk benn say àndandoo dóorandoo sakkandoo bakkandoo jàppandoo ñun Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu jëf waaw wane na ko waaw man moom safar gi moom bu commencé ba muy màggale dootuma taxaw sama wàggal sax dañu may meree te damay bàyyi soxna ak doom ñëpp topp liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw ñun Sëñ Tuubaa rek nu ñor mais li waral lii Sëñ Saliou moo nu yar ñun fukki at lañ def ak daara ak ñett daaru xel koom waaw loolu moo tax nag waaw ñun Sëñ Saliou rek nu ñor ñun loolu loolu Sëñ Tuubaa rek noonu doon duñ ñëw mais Sëñ Tuubaa nga ne moo ngi ñëw sëñ bi moo na jaral lii jëwriñ ji waaw bàyyi jëwriñ ndeysaan damaa wokkaloo ne ma safar gi lépp say loxo laa ko teg wàllum ci baate bi wàllum baas bi ne ma lépp say loxo laa ko teg waaw ndeysaan moom nit ku baax la di ko ñaanal Sëñ Tuubaa defal ay mbiram àdduna ak àlaxira nit ku baax la yàlla na nga wér yàlla nga gudd fan déggoo ma ne ko déggoo sànq maa ngi ko naan ko kitaabu laa mooy wéttali Serigne Touba kaamilu yàlla bi la ilaha illallah di woy yonent bi rek ay mbébétam kenn mosu ca xam ko cay kemam ma ne ko weexal ko ñun ñëpp a yem ci bis bi wallaay dëgg la ndeysaan bi mooy suñu lépp waaw mooy suñu mbéccee ñun suñu indépendance mooy bis bii nii safar gi bu teertoo balcon yëpp war a teg mbindam mi asiru bi di jolli taw féex rek sëñ Baye jaayo jëlal rek comme dafa yéeg mbay siyaar naa la mbanay laa koy expliqué bu ñor rek na ko teggi ñëw teg ne bu mu ko yekkee fee waaw yaay organiser affaire yi non man ci ginnaaw gars yi dañ ma nekk ci kanam rek non man seen rek laa dañ maa yabal rek ñu lay bëggee bu baax barke Sëñ Tuubaa fi la rawee ren dafa gën a yaatu ren macha allah waaw mais liggéeyu gars yi la boo àndee ak ay nit ñoo xamante ni dañoo am Pastef nangoo see génne seen alal di ci def nangoo sonn yow tamit da ngay sonn ni ñoom bul nangu di ànd ak say nawle ñu lay mën ci dara fépp fu ñu teg sa tànk teg fa sa tànk yow it waaw loolu la rek dañoo nekk ci marché bi xeexuñu xuloowuñu jàmm lañ fi nekkee mag jiitu rakk topp ku ci xam lu baax digal ko sa morom loolu lañ fi nekkee wax dëgg fa yàlla fii kuy tuux nekku fi kuy jël alali jàmbur nekku fi kuy def naka sudul nekku fi ay ndaw yuy liggéey yoo xamante nii barki Sëriñ Bamba buñ nee laa la wax lii ñoom ñoo ko fondement lii ñoom ñoo ko def da nga naan déedéet. mais nag c'est le moment ngeen profité wax ak état bi ñu wax ci siis yëkkati bi ñu leen yëkkati teguñ ko fenn nañ leen wutal lu leer ngeen daaj seen xel mën a dal. waaw loolu day am waaye man dama di ndaw loo xamante nii dama nekk ci marché bi sañu maa nas sañu maa nocci dañ may jublu rek ma jublu waaw noonu la demee. waaw yàlla baax na. waaw dinañ ci gën a yaatal. jëwriñ Baba jëwriñ maa ngi lay wër maa ngi lay bëggee. maa ngi delloo bëggee. naka waar yi. naka waar Tafa Ngok waaw siyaar. safar gi comme ni ma ko waxee gars yi macha allah ngeen commencé ko ay at ren ñu gën a gis at mu ne rek mu gën a yaatu. waaw ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax. waaw di leen bëggee nag yéen ñëpp ndax fii nii dafa bëri ñoo xamante ne dañoo am respect am cër. du mën-mën du dara mais dañuy jékki-jékki gis koo xam ne ku ndaw ñu yëkkati ko ba ci kaw. te du dara quoi yar ak teggin gi gars yi wane ci marché bi la. waaw doole sëñ bi nag jar na ko quoi di ñaan yàlla mu gën a yokk. dëgg la waaw dëgg la loolu am na solo maanaam dama ñëw fekk soxna yi ñu ngi nekk ci bernde yi ñu naan ma am na ceebu yàpp am na mbaxal am na maanaam yaata gën nañ koy yaatal daal te ma gis Liberté 6 bi man mbooloo mi ma fi gis tey lu ma bett dafa ma bett daal. am na lépp am na sax macaroni. nga ni. am na sax macaroni. kon awalaam dina rey boppam. noonu la demee am na sax macaroni séeréer see ko demandé moo tax ñoo demandé macaroni ak sauce. ngoon dañuy def lépp. mais lépp daal dañuy ñaan yàlla affaire bi liñ jàpp ne mu gën a suudewu bu déwénee liñ mën ren bu déwénee ñu mën lu ko raw. lii dafa bette. c'est comprendre ñu bëgg nag état bi jàppale ñu ñun ay ndaw lañ dëkk ci réew mi. ñu jàppale ñu suñu bërëbu liggéeyukaay gi gars yi même bu dul dara. ñu respecté ñu tuuti. jàppale ñu mën nga xam ne ñu tam ci réew mi lañ bokk. te ay soutien de famille kese fi nekk. man d'accord naa
d'accord naa ñu ñëw organiser leen marché bi parce que lu amul organisation tamit baaxul man d'accord naa même buñ ko yëkkati woon tabax ko sax benn centre commercial ñu ni sax place yi dañ koy louer sax ñu organiser ko ngeen mën a toog seen xel dal mais fu ngeen toogee di liggéey yéen ngi jàpp tey wala suba mën nañ leen yëkkati waaw waaw ñu ngi ci def ay jéego sax doon nañ ci def ay jéego mais mujjul fenn waaw chaque instant ñu ci def ay jéego dem fépp ñu ne ñu dem leen fi lijjanti lay kay ñu lijjanti mais du mujj fenn mais dama bëgg ñoom ñu gëstu ñu xam ne ñu ay ndaw lañ ba pare bokk ci réew mi te ba dama bëgg ñu li nga wax noonu ñu utal ñu ay place ñu nekk fi normal di liggéey di fay ci réew mi ndax ku nekk ci réew mi da nga war a dolliwaat ci réew mi c'est comme ndax ku yokkul da ngaa wàññi te dañoo bëgg loolu ñun ñu ñëw wax ak ñun ñu wax ak ñoom liñ bëgg bu ñëwee ñu defal ñu ko ñu mën a liggéey ndax ay ndaw lañ waaw yéen tamit ay borom ay jàmbaar ngeen lii ne mu dem ba nekk ay télé yu gën a kawe ci télé yi ci barki yonent bi yal na yàlla defal leen jàmm sàmm la yow man fii laa bokk non man fii laa bokk non yow sama jëwriñ nga yow maa ngi sa ginnaaw jëwriñ maa lay wër rek waaw maa ngi nii gayen foo nekkoon maa ngi nii nekk ak bagage rek bàyyi di ziar affaire yi mais safar gi macha allah affaire yi yaatu na de waaw yaatu na moom macha allah moom sant yàlla bu baax a baax a baax a baax sant yàlla ndax de ñu ngi koy def di ko defaat bi may 4e fois ñu koy def lépp rek xol yi juboo la ànd nekk benn liggéeyal sëriñ bi rek di sant xamante ne bi doomu réew mi la moo jóge woon fii dem ngir lan askanam kon nañ koy sant mu ñëw ne ma sant suñu borom xeebu si ginaar yéemu si gëlëm kon lépp rek sant yàlla la waaw lépp rek sant la rek sant yàlla rek gaa yëpp borom baax lañ Baye Fall yëpp nekk fi waaw ku nekk ñëw jël sa fukki dërëm sa ñaar dërëm teg bañ ko kiyee lundi lañu woote réunion lundi lañu woote réunion gaa yëpp kii waaw lundi lañu woote réunion lundi mardi mercredi jeudi vendredi ñetti fan ñu teer ñu taxaw fi lépp nii loolu dafay wane ne loolu dëgg la rek ak sëñ Touba mbiram amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am waaw dëgg la waaw loolu la mooy buñ ko gëmee sa jàpp ko lu ñu yóotu mu xëccal ñu ko buñ ko xamul umpale ko lu mu ñu jox ñu yàq ko moom da ko wóolu nag jàpp ko moo tax lu mu yóotu mu xëccal ko bëgg sëñ Saliou a ngi nii kii mooy Tafa waaw may Tafa mu Serigne Saliou nag waaw Serigne Saliou képp nag laa yaakaar moom képp laa yaakaar moo tax jëf jël rek jëf jël waaw moom sant ko rek nag la ñuy def sant ko rek sant rek am na nag fu mu tàmbalee waaye amul na fu mu yem sant Serigne Saliou baax da wax naan jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou di sant mbokk taalibe yëpp nag li yëpp rek dëgg la ko waa dëgg la mais mbirum Serigne Touba dëgg la rek parce que loo waxtaanee lundi def ko àjjuma ñetti fan loolu dëgg la te fii lu mu gàtt gars yi génne fi xaalis bu weex tàll boole xol yi boole doole yi bëggante soppante wóoluwante nekk si rond-point bi nag di liggéey suñ teraanga képp toxuñu naanuñ sàccuñ màndiwuñu ko fi gis fii soutien de famille la man mii di wax ak yow nii li boodu sama ginnaaw bëri na macha allah waaw macha allah te lépp rek rond-point bi la kon fii nañu état bi dimbale teg ñu si ay bonnes conditions ñu nekk fi ñëw xam ñun lañ la ñu dund ñun suñ taabal yu ndaw yi nañ ñëw xool taabalu Moustapha Samb bii kat lan la fi financé xool na kii kat mi ngi fi def ay millions yam mi ngi ko fi financé kon kooku noonu war nañ ko surveiller bu baax a baax a baax a baax sàmm ko bu baax a baax a baax a baax te xam ne laajul état benn dërëm moo jël moyen boppam di ko góorgóorlu di ko suturlu di nga jàng ba am bag ñëw Moustapha Samb mu amul bag ñëw di la fay ngay jëw ñu si ñaqam loolu yëpp sant yàlla la te ñun doomu réew mi lañ ñun ay doomu réew mi lañ ay sénégalais lañ li ñu def nii lépp suñ doomu réew moo demoo ñëw rek ñu koy santale suñ borom waaw taw am na solo kontaan naa ba ci kanam ani café ga yaa ngi kii d'accord enregistré jëlal ma mbana yi kenn du yow kenn du yow teel ma nii bàyyi ma barkelu waaw Baye Mbaye waaw ñëwal Pape doomu jàmbaar la ñu baaw kan Mbàkke te yaay saabu yenentu bi waaw baaba ngi nii doomi Mbàkke ji ak a baax barkelu nañ moom aja léegi gaa yaa ngi nii Pape ñëwal Pape loo mën a jël mbana yeeg yëpp jëlal rek gis naa ne kenn deful kenn dara lu waay def boppam kenn deful kenn lu waay def boppam ay waay waaw jëwriñ père ñu ngi lay ziar comme ni ma ko waxee rek tey ñu gis ne maanaam gars yi ñu ngi safar ñu nekk ci weer wi dëgmal màggal ñu bëggoon rek nga sànni ci quelques kàddu waaw loolu day
dina ma yomb ginnaaw bu mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi doolee sant yàlla bu baax a baax a baax ndax safar gii ñuy def nii yàgg nañ ko fee def te ñu ko fiy def it ay taalibe leen yoo xam ni ci ndigal la ñuy wëy ndax ginnaaw bi yàlla yonent bi wëyee ki tax ñu koy def dafa ni dama bëgg ngeen santale leen ma sama borom sant googu nag ñun la bëgg a dimbali moo tax ñu jël suñu alal di ci def di jël suñu doole di ko ci def te lépp lu ci waay def boo xam wóor na la ni déwén di nga gis ni li nga ci defoon yokku nga mboolem ñun ñu ko fi daan def at mu jot ñu def ko fi moom nag santam googu dafa nekk loo xam ni jaamu yàlla la sëñ Touba yàlla dafa ñoo koo dimbalee ñun waa Sénégal yàlla dafa ñëw dimbalee Serigne Touba ndimbal la bu ñu yàlla defal réew mu ne bëgg woon naa am ko mel ni Serigne Touba ndax réew la moo xam ne bu fi nit xiiful marul raflewul Serigne Touba moo tax ndax da ko liggéeyal boromam ba mu fay ko ko kooku nag bokk na ci liggéeyam mooy jaamu yàlla wéccalu ko alxuraan gaa yi wàcce nañ kaamil bu nuppi bi ci des it mooy xasida yi nga xam ni alxuraan waxi yàlla la xasida yi taggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jamono bu dee nga dégg alxuraan kitaabun boo gis alxuraan lay wax yaa kitaaban karim kitaabun majidun kitaabun afisun kitaabun boo dégg rek alxuraan ko jox salli boo dégg ci salli rek Seydina Muhammad moo tax liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni dafa mujj jàpp ci loxoom yóbbu ko ci suñu borom ngir mu am ak moom contact direct sax bu bëggee waaye war ma gi mu war ma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu wulu bëtiku fu mu ñuy rek jaar ci sangam bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun dañu taxaw tey di ko santale boromam boobu nga xam ne tey sant yàlla ndekkul toog nan alhamdulilahi rabbil alamina ndekkul di fanaanee julleeg fanaanee naafila sant yàlla daf ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéwal yi ma leen xéwale dee leen ko bégee dee leen ko wax nag gi du ay làmmiñ wax dafa am ay fee yoo xam ne ay wax la jël sa alal togg ay ñam romb jaami yàlla yi nga leen ko jox te yàlla waxoon ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raziqin lu ngeen joxe maa koy remplacer sëñ Touba nag daf ñoo dimbali tey nga mën a dundal benn jaamu yàlla nga xam ne boo ko dufalee dundal nga jaami yàlla yëpp kon nag bu ñu yàlla dimbalee ñu am kilifa gu mel noonu mu ñëw nag woote gi mooy boo xoolee werdi yi fi nekk yëpp sëñ Touba jël na ko waaye bi mu defee xool ko analyser ko dafa xool werdi yëpp nekk astaghfirullah la ilaha illallah allahumma salli mu xool mu ni waa ana ko lu waral wuute gi kon li wérte war mooy ana muridullah ko bëgg a ñëw dem suñu borom ñëwal ñu dem ba mu ko waxee nag képp kuy jullit boo fa nekkee naan man bokkuma ca yaa tardé murit mooy jullit te li koy firndeel mooy fi ñu toog ni tey Tijaan a nga fi murid a nga fi xaadar a ngi fi laayeen a ngi fi ñeseen a ngi fi ñëpp a ngi fi dooguma la waxam jooju papa waaw si nasaraan daf ne si ce n'était pas les fils d'Adam je ne passerai pas une nuit sur terre ne n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi je suis le serviteur éternel et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle sëñ Touba waay jërëjëfati kon nga xam ne gis nga de foo ko laal da nga ko fay daj te nag boo seetloo képp koo xam ne fi mu nekk ba ñuy doog a màggale ñun nekkoon fii di burle terrain di dem am nay jamono kër yi ñu daan dal ay ginaar lañ doon rey tey ay gileem la ñuy rey dañ daan burle terrain fii dem ba Touba booba bokkul ak jamono bii ni mu mel nii waaw sëñ Touba nag bu waxee ci xaatimu najaa daal ni moom du génn àdduna lii firndeel na ko bu ko téeméer doon tortu ay milliards koy topp fi mu nekk nii yàlla nag ma wax ci alxuraan wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaahun walakin la tashurun nee na ñi nga xam ne ñu ngi may liggéeyal di samay jaam yi nga xam ne ñu ma topp lañu bu ñu génnee bu leen gisul daa làqu seen i bët de waaye faatuñu man yàlla maa ngi leen di dundal kon nag xam naa li ma ci dolli mooy man dama nekk koo xam ne ci fii ci marché bi ñu ñoo nekk délégué marché bi ñun yor ko lu mat ñaar fukki at yoo xam ni ñu ngi woon ci marché bi man ak Pape Kamame ak Aliou Ngak ñu yor ko
yàgg a taxawu marché bi waaye saa su ne mi ngi jóg ko wàcc fu ne nag ñaanlu nañ fa yàlla ñu dimbali ba léegi ñaan yi nangu bokk na ci nag safar gi nag mooy gën a tokk yokku ñaan gi mbër yi daan ci làmb ji du gàllaaj de sarax bi ñu leen génneel moo tax ñu am ndam ñu bëri xamuñu loolu waaye ñun tamit ndam li ñuy sàkku lii ñu def nii laa xayra fi kasirin min najwihum ila man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin amul lu gën a jox yu gën a ëpp njëriñ mooy jël al ñam jox ko nit mu lekk kon nag wa salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi wàcc fii kaddu yi di sant xale yëpp nag ñii nga gisee maa leen njaboote déggoo père rek la ñuy wax ba ma doon laajte fii xamoo sama tur père délégué rek la ñuy dégg père délégué ñun père délégué ngay dégg ñu bëri ko ci ni sama tur xamu ko li ko waral mooy cër bi ma jox ak njaboot gu nangu ku leen njaboote buñ meloon neen di nag du nangu ku leen njaboote waaye fi mu nekk nii bu ma duggee ci marché bi du ma toog fenn fu ma dugg maa ngi jaar fii ndax ñëpp di samay njaboot kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla képp ku ci def sa dërëm wala nga def ci sa yitte wala nga yéene te yaroo wala nga dox ci jéego ñëw fi ëllëg ndëgg ñi déwén yal na la yàlla defal tawfiix ak xéewal ak wërsëg yu yaatoo yaatoo ba ngay kenn ku ne naan maa ko defal dërëm boobu kenn du ci dugg yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal di wax ni rek ñu ngi sakku Serigne Touba ci boppam ñu jàpp bàyyi xel ni ndimbal la kado la bu ñu yàlla may nañ ko xam ndek ko fii pour mas kii wala lii déedéet pour ñëpp la moo tax nag màggal gi nga xool fi mu nekk nii am ñëppay jóg fi mu nekk nii dem waaw kon nag teel a wuy ji rek teel a waajal dem màggalee rek nii ñu koy defee di ko lépp bokk ci wàccaay loolu nii lañ koy continuer bu soobee yàlla ba misul màggal ga yàlla nangu yëpp dafa leen jàmm ak tawfeex jërëjëf papa ba ci kanam inshallah mu ngi dem ñëwal mbokku internet Ndemene TV ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi tey ñu ngi fii si Liberté 6 ñëw di fi couvrir benn safar mbokk yi bu ngeen ma gisee tey di ngeen xam ne nag tey nekkuma ci làmb ji tey maa ngi ci safar gi ndax weer wi la ñuy waajal màggal gi ma ñëw Liberté 6 fekk samay jëwriñ gis nga ni mu yaatoo bëgg leen taataan sama kàddu ñu wax seen safar gi nu mu demee ak si ñaata édition lañ nekk Baye maa ngi lay siyaar Baye Mbaye maa ngi lay wormaal di la jox sa wàccuwaay di la wax ngàcce ngaalaama ci teewaay bi ndax la sëñ Abdoulaye Mbacke wax rek lu baax dañ koy jël sa mission bi ngeen di def nii mooy mission noble gis lu baax nga jël ko wane la ko askan yëpp xam ndax lii day war a ne ku xamutoon doomu aadama yi bu déggee kàddam xam mooy kan kon ñu ngi rafetlu ñëw bi ak teew bi sa jot amul nga nekk ci yeneen safar bàyyi lépp ne damay ñëw rond-point Liberté 6 ndax fi laa bokk say njaboot ne fi ndax ñun say njaboot lañ suñu njijaay nga mère Lam di suñuy maam sa mère Lam ami Lam di sa yaay kon loolu tawfeex la ci ñun jërëjëf. jëwriñ maa lay ziar. waaw doole ziar bu baax a baax ñoo lay ziaraat baax di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba bu baax di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nuyu naa la fay naa la. maa comme li ma wax sa waay rek ñu ñëw fekk leen fii ngeen koy yaatal lépp xam nañ ne fi mu toll nii ñu ngi ci weeru safar gi dënmal màggal gi ma bëgg a xam yéen a ngi ci ñaata édition ak maanaam nan ngeen ko waxtaanee ba taxawal lii. waaw édition yi moom xaw na bëri quoi wax dëgg yàlla xaw na bëri trop parce que mën na ñu ngi ci cinquième édition daal ñu ngi ci 5e édition lii lépp nag ci baaxaayu gars yi la rek ku ci mel ni suñu jëwriñ yi Alburi ñoo ciy daj coono yoo xam ne nii barki alxuraanu karim yow da ngay mujj ruus parce que ñoom la daal ñaar ñi mën naa ne lépp safar gi ñoom la dan lay fekk ba sa biir place ne la sa waay jógal ñu laaj gars yi dan lay fekk ngay nelaw ñu ne la jógal ñu laaj gars yi dañuy xëy woo la téléphone nu nuy doxee lépp ñoom la lépp loo xam ne ni taxaw na ci safar gi ci Liberté 6 mën na ne Alburi la ak jëwriñ mii billaahi ñii dañoo baax ñàkki ñaan barki alxuraanu karim ñun nag amuñ seen fay xam nga lan man di def di leen ñaanal fu ñu toll di leen ñaanal billaahi wallaahi taalaay man médecin yi may faj sax dañ ma tere mbumba mbaay parce que wéruma mais ñii lu nekk rek man damay nekk seen ginnaaw di leen appuyer di leen ñaanal yàlla di wax gars yi ñu ciy jàpp bu baax a baax parce que ñun amul lu dul Liberté 6 Liberté 6 mooy suñ fierté mooy suñ bureau mooy suñ lépp parce que bu ñu xëyee ñun dañuy bàyyi suñuy kër ñëw Liberté 6 li ñuy am di ko jox suñuy waajur di ko suturloo ku ñu gis man noonu naw fii leen ko man di amee kon nag gars yi nañ ciy jàppaat bu baax a baax bis yi bu amee kenn ku ne taxaw jël ko def ko comme ni sa yëfi bopp def ko comme ni nga moom comme ni place bi nga moom di fa jaay di yeb sa poos bis yi bu amatee ñu taxaw defe ko noonu jàppale gars yi parce que jiit daa metti te ñi ay njiit lañ te dafa metti dañuy bàyyi seen place dem garab di jëndi maanaam di luye ji di def lépp léegi ñun ñu ngi suñuy place di jaay di yeb suñuy poos te lépp defuñ ko pour dara am ci dara dañ ciy defaat seen xaalis léegi sëñ bi moo tax ñu koy def kon ñu nit nañ leen di jàppale ngir yàlla ngir sëriñ bi loolu sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci rombay bi ñooñu loolu laa koy sasaat ñun laa koy sasaat ñun ñëpp
ñu taxawaat dëggal laxa saayu xam ne fii mooy suñu lépp lu manti am fii lañ ko amee fu ñuy tiitaroo fii lañ man di tiitaroo muy Liberté 6 gii nii di jégaluwaat di baax a baax ci kàddu yi di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi di Touba di santaat Serigne Touba di santaat Serigne Touba bu wér a wér a wér jaajëf am na solo dinañ gën a yaatal yaram léegi nu ñuy def lu waral safar gi waaw maanaam li waral safar gi ñu ngi ci weeru safar gi war ci màggal maanaam bayit boobu day ñëw rek sababu xaybati anna laaha la wax arada an ana la man uja a wan akoonu safi an fii xaw mi wan akoonu xaadi man fii daw mi loolu la sëñ Touba wax loolu moo waral safar gi Serigne Touba de ñun amul lu dul weer wi ñun rawatina doomi Sénégal ndax Serigne Touba lépp ñëpp la ndax Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba muy teeñu teeñ ba du yenn yoon ba comme ni nga ko waxee bayit bi rek sababu xaybati bi ëmb na lépp li muy wax rek ni kitaabu laa mooy wéttalam di woy yonent bi rek ay mbébatam kenn mosu ca xam ku cay kema mu ne ku weex ku ñu ñëpp a yem ci man ba pare mu ñëwaat ne genn wàll an mi daan na sant yàlla daal geneen wàll at mu ci des rasulullaay ba pare ñëwoon ne maa weexoon ca démb sa feeñe woon ca penku kooku moo ñëwaat fii doon ki fa ñuul ci soow ba pare teraangee safar jox ko liy defar muy suñ doomi réew mu demoon ci ngor ñëw ci ngor kon ñun lii du affaire yi murit du tiijaan du xaadir du laayen du catholique mbooleem mbindeef la ndax rond-point Liberté daa mboon mu fi nekk ay jeunes rek a fi nekk booy xool ndaje mi kon yooyu bu xewee war nañu àndandoo doon benn say takk si as buum jox ko Serigne Touba njukkale ko ngir jëfam ci ñun dafa rëy ba yaawi ko ndax loolu moo ñu war ba muy jógee Mbàkke Baari dajeeg noonu jeewal gars yi dañ koy yenn saa di sikar sa naan ba mu jógee Mbàkke Baari dajeeg ñoom jeewal Bamba ne leen day fanaani ñu gàntal yàlla waaye xamuñu ne woon xel dina mos a xalaat julli ak naafila ca biro ba yàlla dafa woote nañ ko sant la yàlla ci bisam bi mënoon na wax ne ca tukkam bi lay màggal koo fi gis muy màggal bisam daa dem xare ji ba am dam ñëw kii di màggal bisam bi ba muy dajeeg noonu muy doomi Sénégal yaaya mu ngi poroxaan fii ku jur yaay mama sawaala mu ngi naawel kon léppam réew mi la Seera Fall mi ko toppoon Seera Fall mi ko gëmoon topp ko di doomi Jabi Fall Mamadou Roxee Fall di bàyyam Seynabou Ndiaye Seera Fall du sëti dammel kon mbay nañ xëppi xool xam ne Sénégal buñ cël pee di xëccoo ndaare Serigne Touba rek lañ am kenn du Ahmadou ak mag ñu baax ñi mag ñu baax ñi amuñu Europe amuñu beneen kii fii lañ am ci dëkk bi maam Maodo fii la ne maam Baye Niass maam Khalifa Imaamu Laay say Yoof fii la nekk kon nañ gën a rafetal gën a xamaat Serigne Touba mooy kan Serigne Touba nañ ko gën a xam mooy kan nañ jéem a xam Serigne Touba mooy kan rakki Maamoor Jaara mag yi borom daaru nga xam ne ba laax ba tàngee Cerno dugal loxam ca ndab la war nañu xam mooy kan magam jooj lii nekkul ne ti murid rek ko war a màggal nañ ko sant la yàlla sa ko sant yàlla mu dolli la bëgg a jéggal jaamu yàlla yi la bëgg a jéggal seen bàkkaar yi moo tax mu woote nañ ko sant la yàlla yàlla nañ ko yàlla fayal màggal gii ñu jublu nat fu yéene ji toll yàlla ko kàttan gi ma ne di ñaan sago murid ndamal lislaam sëñ Mountakha yàgg fi sëñ Modou Mbende yàgg fi sëñ Bassirou Anta Niang xalifa borom daaru yàgg fi ak njabootu Serigne Touba ak njabootu Maam Seera Fall gi yëpp ak mbooleem mbindee bëgg lu baax rek yàlla sotti réew mi jàmm ñu jiite réew mi yàlla dafa leen jàmm ndax gaal moom bu muccee ñëpp mucc waaye ñu ngi lay sant yow it Mbaye yal na say mbir gën a taw féexe seen télé bii nii seen télé bi law fépp ci barke Serigne Touba ñun duñ ci dara lépp Serigne bi la barke Maam Seera Fall noonu rek la demee gaa yëpp a ngi nii day gën a yaatu maa ngi yéen ba guddi sa teewaay ma ne lii daa koro ñolle barke Sëñ Fallou ma ne dugub ci biir gën a koro koy dëbb ku nekk ak jëfam ku nekk ak paxam barke Sëñ Fallou nañ dugg ci ndigal di waxee ndigal di doxee ndigal barke Sëñ Fallou xam ne lépp kenn du ci lenn